doy waar mais bon trop de choses hein. Il y a Doro Gueye bu ñu wax ne nañ ko indi donc il y a des problèmes de santé il y a trop de choses ci toile bi fi mu nekk nii mais bon yàlla baax na Doro moom bëgguma ci sori dëgg yàlla Doro moom bëgguma ci sori on va parler de Mia Guissé. Doro dañoo ne pour ñu jëli ko. waaw Doro waaw. ah fa war a ñëw na tool ni kay moom képp koo xam ne da nga maase woon wax dëgg yàlla da nga war a ñëw loolu moom ci leeral la rek jub ak jubal ak jubbante rek la. xam nga affaire yi moom mën nga dégg nit ñu convoqué la yow justice bi ku ñu duut baaraam rek. yaa quelque chose nañ ko indil. waaw ku ñu duut baaraam rek yaa quelque chose léegi nag woo boobu ñu ngi la woo pour ñu ñëw leeral la rek xam nga tey jii bu doon koo xam ne dañ koo dénkoon réew mi Bamba moo tax yàlla nañ yàlla musal ci koo xam ne dañ laa dénk puso bi bëgg a réer sa réew mi sa loxo mais yow da ngay xoolal ci Abdou Diouf Senghor mi fi jógee est-ce que ci jamono jooju xëy na fekkuñu ko waaye gisoo benn ministre am ku ñu leen topp Abdou Diouf mi fi jógee gisoo benn ministre am ñu topp leen ba ci Ablaye Wade wala bu amee it bëriwul waaye yow sa ministre yépp ñu topp leen ndax ci lan ay ñàkk jub ndax lan ci milliards yi nga xam ne lañ tëb ñoom ñoo ñëwoon ay milliards de ñun Sénégal daan nañ toog ay millionnaire lañ daan dégg mais nga former ay milliardaires former ay woyu former ay bandi ñoo xam ne jox leen ay alal ministre bu daan fayeeku loo xam ne mooy de 5 millions est-ce que kooku mën na nekk ci 12 ans kooku mën na nekk milliardaire dëgg la dafa toll foo xam ne parce que yow bëggoo dégg dëgg soo jiitee te bëggoo dégg dëgg wala nga téye réew mi def ko comme royaume nga yaakaar ne doo fi mën a jóge li ngay mujjee mooy ci ger ñi nga bëgg da nga leen jël ger leen koo tegal ay milliards ci jamono ji nga fekk ku mel ne ku sonn ba mel ne man ñaamaani yaraani suudu ala daanaani tubaarkàlla nga ñëw tay jii nga proposé ko tey ay milliards nga yëkkati ko jox ko ci sale boulot boo xam ne boo bëgg mu def ko kooku bu àndul na conscience tranquille am kooku bu àndul ak dal nga judd ba toll fi nga toll ci mel ne man nga judd ci ndóol màgg ci ndóol mosoo gis million ba milliard ñu tegal la loolu da ngay ànd ak loo xam ne moo tax gis nga njiitum réew dañ ko war a tànn du n'importe qui la ñu war a jox li nga xam ne mooy réew tey tolof yii tey boo nee tey ay Doro keneen ak keneen ñaata ay Farba ñooñu ban ndomba tànk la ñu amoon amuñu woon benn ndomba tànk waaye amul dara loo xam ne luy jóge ci nguur loo xam ne ay transaction la te nit mënu ko xam amul loo xam ne danga koy fi def te nit ñu mënuñu ko xam te lii mooy xeex bi lii la Ousmane Sonko ak Diomaye bëggoon lii la bëggoon mbir mi leer Ousmane Sonko ba muy toog naan am na ñoo xam ne ñu nekk ci réew mi am ay ndomba tànk ñu ngi leen di ger boobu gëmmuñu woon Ousmane Sonko day yàq ak day jaxase ñeenaan ko gëmmal dóor xippil góor yow ñu dénk la réew ngay nelaw ba 18h yow lu ñu la laaj nga ne yëguma ko problème Adji Sarr yëgoo ko problème Mame Mbaye Niang yëgoo ko lu ñu la wax nga ne réew te yow sénégalais fal la utal la liggéey nga war a teel a yeew 8h di liggéey comme ñëpp toog sa bureau Macky Sall la wax mu ne yëgoo ko ñii toog foofu naan ko gëmmal dóor ñee naan ko xippil dóor defal lii yëpp tey moo leen ko yóbbee te lu tax mu yóbbee leen ko mooy maanaam ci mbir gu bëgg 3e mandat ak li mu bëgg ñu koy defal sale boulot comme ni mu def ci kenn képp koo xam ne dominé na ko ci politique nañ ko tëj nañ ko wàccee kii daf maa sonal ay bracelet yoo xam ne ay nit nga koy teg. gis nga yii nii am ci réew mi yii nii am ci réew mi bu dee amoon ci moom ci jamono ay mbiram la jël si na la bu yàgg Sénégal lii la ñu bëgg justice boo xam ne bu transparente justice boo xam ne dafay tegu ci yoon lépp tegu ci yoon waaye mënoo tey ñu dénk la réew nga sàcc milliards yëpp nga jël yóbbu nga créé ay nit ñoo xam ne amuñu woon dara ay baadoolo yu mel ne man nga xam ne mbindaanu sax def nañ ko tey nga xëy tey def leen ay multimilliardaires yoo xam ne teguñu ko fenn àdduna bi ku liggéey da nga war a am ku liggéeyul doo am kii travail paye qui ne travaille pas mais bëgg lu yomb lii nii yëpp ay sale boulot dagg terrain yi joxe jamono ji sénégalais di dëkk ci mbënn mi nit ñi xiif mënuñoo lekk mënuñoo naan ndekete ay benn nit mi ngi am ay ñaata hectare tey ay milliards nga jël ko jox ko benn nit ndax lan pour yow li nga bëgg li nga neex ñu lay defal ay sale boulot lu ñu xam nettali la lu ñu xam wax la loo bëgg ñu teg ci sa loxo mais tey nii ngay mujjee moom tey dem na de waaye ñi ci nekk ci biir tey ñooy gën a sonn ba pare di manigancé ay nit di manigancé ay yëf moo tax su ma gisee yenn kulunaay kuy toog di leen defar dama yaakaar ne wala kuy toog di ànd ak ñoom wala di leen bëgg wallaay dama yaakaar ne amoo xalaat da ngay xool Sénégal fi mu jóge depuis 1960 ba tey ñii li ñu dund yow waa APR lu ñu def ci réew mi wala waa APR lu ñu dund ci réew mi amul benn président
boo xam ne jaar nga Sénégal def ko fi ay tolof rek la leen indil convocation nag yaakaar naa ne laaj la rek ak tontu Bamba. kuñ ci woo nag boo ñëwee bu ñu gisee loo xam ne lu jaar sa loxo la loo xam ne du dul yoon dañ la koy wax rek waaye justice bi nag jamono jooju duñ ko sooxee woon na de bal yee ngi doon tàq fetal di jóg nag wax dëgg yàlla réew mi ñu sangee ko deret xale yi di daanu ñii ñu leen amputé réew mi di tàq ñu ne tekkal ñuy laaj mel na justice amu fi mel na yoon am fi ñuy laaj sa na ana président réew mi wala ana kii bi justice wax tamit wax dëgg yàlla lii lañ leen doyee parce que métier mii du ay caaxaan mën naa ne yàlla tey ci garaatam daf leen ci xusal tey boo tooñee ñoo lay atte fi yàlla war a taxawee te ñun gisuñu yàlla ñoom am na lu ñu leen ci xusal ñoo ñuy atte ñoo ñuy cruiser boo defee lu dul yoon tey dañ lay woo bu ma defee lu dul yoon ñu woo ma keneen ak keneen kon yàlla am na lu mu leen xusal ci garaatam ñu jox la tey ndomba tànk jox la garaat jox la lépp teg la ko kon am na loo xam ne tamit bu amee da nga war a doxal yoon loolu kese la. alors yërëmoo Doro Gueye. dama ko yërëm kay. non parce que cat dafa gaaw de. non cat yow Doro nag cat topp na ko nag. ak tey. xam naa ne way wi la nag. Doro ay temps. yow ñee fi nekkoon Doro rek nga doon dégg. ñaar ñi Doro ak ki sant Jaawo ñaar ñooñu kese nga doon dégg. dafa mel ni ñoom doo nga nekkoon ci gouvernement boobu. non Jaawo moom yàlla ko yàlla la fa cat parce que moom daa teel a daw rangé ci mbokkam. moom daa teel a génn moom. ne way bi daal xam naa ne moom mbokkam ñoo bokk dëgg yàlla ñoo bokk Casamance dëgg neexul. mais Doro moom dafa mel ni cat topp. affaire dafa doy waar. la cat bu rayul semmal waaye nag dañoo dëbboon te réew mi nag dañ koo dëbboon nag Bamba bu dëgg dee dëgg vraiment da ngay xool raxas la dañuy raxas non dañoo tey bu ñu dëbboon demee réew bañ naan dañ ko war a indiwaat fii ñi naan juge bi xam nga kenn dafa am ay problème de santé. kenn dafa feebar loolu déggoon naa donc vraiment tamit da ngay xam ne entre temps ba y a trop de choses yu ko ak ñi jàngi woon élèves yi ñu mujj élèves yi waaw soppali ko élèves Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang moom Sonko daa fal rek ñii dañoo jàngi woon ñi faju ji jàngi waaye fii am na ay école fii am na ay hôpitaux jàng boobu moom bala moo ñibbi si moom. moom kay dafa mujjee soppali ko ñi élèves dañoo jàngi woon ñi dañoo faju ji fii réew mi am na ay école am na ay hôpitaux nun ñëw rek ñu fajee leen fi jàngale leen fi nañ leen jàngal fajal ne loolu la de kaso de moom kenn du ko yónnee kenn yàlla suñu borom def jàmm rek mais lépp daal loo xam ne buñ la koy toppee bu dee alal la joo moom wala loo luubal wala loo toog seetaan nañ la rek corriger ndax ñun yi nga xam ne civil yi yoruñu benn nombre nit ñuy corriger nañu corriger rek loolu la yàlla baax réew fi mu toll nii moom justice baa ngi dox waxuma la dox mi ngi daw justice baa ngi daw bu baax a baax a baax a baax xam nga jàmb ay nit dañ lay na kaay moo la fi nekkoon nii daf lay na saraxe de dëgg neexul Macky daf leen a saraxe tayle parce que mu tëwoon ñàkk xam ne Amina ni 3e mandat dina ko def dafa yaakaaroon na tey lépp lu mu bëggoon nit ñi dinañ ko def waaye saa yi nekk ci réew mi ci yoon rek la ñuy teg seen i mbir nañu ñuy ger waaye am nañu effectivement sànq wax nga lu am solo ay millions laa doon dégg man léegi dama ay milliards man de milliards léegi man de ci nguuram laa commencé dégg milliards da ngay dégg milliards ba mel ni milliards 1000 francs da nga daan dégg ñu naan diw millionnaire la commerçant la millionnaire la waaye milliards man de ci nguuram gii laa milliardaire rek ngay dégg xamoon nga Doro Gueye. Doro waaw Doro Gueye xam naa ko parce que xam nga Doro Gueye problème bi mooy sama xaritu xarit la. mais jotu leen woon a xaritu ànd. non mais dama gis xama ba jaaga génne àdduna mu mën si loo xam ne ñun ñoo ko waroon def